boole woo ci l'affaire Ousmane Sonko ndax da nga jàpp ni dafa nekkul problème wala waruñu ko régler wala da nga jàpp ni voilà pourquoi boolewuloo ko ci. yow da nga bëgg a jaxase. déedéet xam nga lu tax defal nank rek Pam Ngagne parce que da nga ma ne lan laay xaar ma wax la. na dal. wax la démocratie teguwaat place am. waaw wax la liberté. waaw ma gis ne am na ay ñaari journalistes ñu téye woon. waaw ñu libéré leen. am ku ñu téye këram ci blocus muy Ousmane Sonko. ah déet bul jaxase lu bokkul ñii dañ leen jàpp tëj leen. waaw Ousmane Sonko ñu àtte ko teg ko ñaari atu prison. N'est-ce pas. ñu bloqué ko këram. donc pourquoi nga ignoré ko. ci ay anam ignoré wu ma ko loolu moo tax ma ne. laa bëgg a xam waaw mais déglu ma rek. boo ma dégloo xam nga man li may wax dafay leer. déglu ma rek. ñu bloqué ko këram. bu fekkente ni loolu jalgati yoon la nañu dindi blocus bi. da nga jàpp ni du jalgati yoon yow. non dama ne bu fekkente ni jalgati yoon la. mais non yow noo ko gisee déglu ma rek bu fekkente ni jalgati yoon la nañu dindi blocus bi. bu fekkee du jalgati yoon. bu fekkente ni yoon am na ci sañ-sañ loolu aussi xëy na blocus bi mooy wéy mais li may wax ci mbiru Ousmane Sonko d'abord man dama bokk ñi nga xamante ni verdict bi daf leen décevoir ba pare choqué leen ñaari at ak lu teg ñuy wax sàkku na ndaw si. def na ko ay menaces de mort yore ay ngànnaay. ma liir mémorandum bi nga xamante ni monsieur Ousmane Sonko def na ko. ci laa gis ne qu'il parle de 30 morts. ci laa gis ne muy laaj commission d'enquête internationale indépendante sànq d'ailleurs maa ngi doon wax ne maa ngi rafetlu ñi nga xamante ni finalement dañuy jël le relais après mes déclarations Ousmane Sonko ci la bokk. su nga sa naatangoo ki nga xamante ni xam nga ko bu baax. Pape Alé Niang ci la bokk. tout à fait. am avocat sax boo xamante ni dem na ba déposer benn plainte à la Cour pénale internationale donc pour man d'abord benn par rapport ak Ousmane Sonko commission d'enquête internationale indépendante ñoo bokk gis-gis effectivement foog ñu leeral ñi faatu. ñaareel bi. muy les 30 morts. c'est vrai c'est sa version. mais lu bees la donc pour ñëwaat ci verdict bi damay ñaawlu verdict bi pour la bonne et simple raison condamné wuñ ko viol condamné wuñ ko menace de mort li ñu indi un délit boo xamante ni bokkul woon ci li nga xamante ni moom la juge d'instruction bi jusqu'à preuve du contraire parce que dañu gis. L'ordonnance de renvoi du juge d'instruction corruption de la jeunesse bokk ci woon. man je me suis prononcé clairement ci wàllu verdict bi maintenant blocus bi par contre Pam Ngagne da nga may permettre ma wax la li ma la wax léegi bu fekkente ni jalgati yoon la war nañ ko dindi bu fekkente ni yoon am na ci sañ-sañ loolu aussi xëy na blocus bi cela s'impose. D'accord alors Mamoudou je pense que waroon noo nekk fii. Vraiment di aspirer maanaam am yéene jiite réew mi benn acte tegu nga nekk fii naan non bu fekkee yoon teg na ko ak yoon tegu ko c'est-à-dire il faut nga taxaw ci fenn ñu xam parce que aussi loolu dafay xaw a jaxase xel yi. Pourquoi? Non mais si par exemple war nga mën a def discernement bu leer lu tax nga bëgg ma épouser sa position. non pas sama position. non man xamoo sama position. man xamoo sama position leerul li ma wax ni dara gënu ko leer non si. non li nga wax kay lu ko gën a lëndëm amul. lan moo Mamoudou par exemple su fekkente ni yoon moo ko teg. wala su fekkee yoon tegu ko. mais loolu lu ko gën a lëndëm amul. il faut nga ni mais lii yoon teg mooy yoon wala lii yoon teg du yoon dañ ko dindi nit ñi xam sa position mais amoo position fi mu nekk nii.
c'est que da nga ma bëgg forcer. pour am sa position. Loin de là Mamadou léegi d'accord le 25 dafa am ñu décider pour taxaw pour dem dindi blocus bi libérer Ousmane